أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. gannaaw bu nu sante borom bi subhaanahu wa taala sorel ko lépp lu yëllawut ak moom ci jëmmam ji ak melom wa bàkk ko kañ ko màggal ko wéetal ko ci nguuram gi xam ne moom rekk mooy buur moo nu bind moo nuy dundal moo nuy rey moo nuy xalsate dekkal ëllëg te yàlla na nu yóbbu ci kër gënu gënal ci yërmandeem borom boobu bi nga xam ne amuti doom amuti baay amuti ndey amul nawle moo fi nekkoon naka jekk ni ko sëriñ bi waxe wa qadimun maa lahu bidaaya wa du baqaain maa lahu nihaaya naka jekk mi ngi fi di yàlla te du fi jóg mukk albaqi ak alqadim naka jekk yàllaa ngi fi mosu fee ñàkk ne te ba faaw yi dafiy ne mooy mujj lépp moo bind lépp moo moom lépp yàlla moomu nag sàkk ay jaamam lu ko ca soob mu def te du ca déglu kenn du ca tàggu kenn mu jël kenn ci ay jaamam nim ko andee woon ci àddina mu nekk ak nun di wax ak nun di jëflante ak nun bi mu koy jël tàgguwut kenn yëgalu ko kenn diisuwu ci ak kenn mu fab ko yóbbuwaat ko ca moom kenn mënatu koo gis kenn mënatu koo dégg te moo ne dañ daa wax ak moom di jataayoo ak moom di jëflante ak moom loolu yi nag dafa war a yokk suñ tawxiid ñu xam ne nun ñëppit dañ koy fekki kenn par kenn ba ñëpp jeex ñu ànd ak moom nekk ci tëraay boobee jataay bu yàgg bu bofta bi di wal te jataay boobee la muy yàgg-yàgg ku ne sa jëf nga fay dunde kon nag war na kenn ku ne ci nun bàyyi xel tëddaay boobee bu yàgg boobee jaam bi nga xam ne moom la ñu andiloon nag di kenn ci nun di kenn ci taalibe Sëñ Tuubaa waaye di kenn ci sëtam yi muy as Seex Moustapha Saalih Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Saalih moom Seexul Xadim tey jii dañoo jagleeloon bis bii jagley sëriñ bi talaata ju ne ndax xam ngeen ne ak Cheikh Ibrahima Fall murid bu mag ba dafa féete woon talaata moo tax nag ñu fab talaata jooji barkeeloo ko ca murid bu mag boobee féete woon talaata ñu ne nañ ko féete woo di ci waxtaane rek jagley sëriñ bi ak i mayam yi nga xam ne mosoo koo dégg fenn doo ko dégg ci kenn ndax li ko yàlla may ko kenn ñu jàpp nag ne talaata jooji li ñuy wax naan hasard doonu ko du hasard du tase rek waaye dafay firndeel ne talaata jii nu jagleeloon mayi sëñ bi ak jagley sëñ bi sëñ Moustapha Saalihu mii ñu tànn talaata ji di ko ci ñaanal kon talaata jii day firndeel ne sëñ Moustapha manis na ko yendoo waxtaane tey ndax ci jagley sëñ bi la ci mayi sëñ bi la ana lu tax man ngaa génn ci moom yu bari yoo xam ne ku dul sëñ bi mënoo am ku mel noona te danaa ci ñëw incha allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون صدق الله العظيم. السلام عليكم wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
gannaaw bu nu sante borom bi subhanahu wa taala sorel ko lépp lu yëllawut ak moom ci jëmmam ji ak melom wa bàkk ko kañ ko màggal ko wéetal ko ci nguuram gi xam ne moom rekk mooy buur moo nu bind moo nuy dundal moo nuy rey moo nuy xalsate dekkal ëllëg te yàlla na nu yóbbu ci kër gënu gënal ci yërmandeem borom boobu bi nga xam ne amuti doom amuti baay amuti ndey amul nawle moo fi nekkoon naka jekk ni ko sëriñ bi waxe wa qadimun maa lahu bidaaya wa du baqaain maa lahu nihaaya naka jekk mi ngi fi di yàlla te du fi jóg mukk albaqi ak alqadim naka jekk yàllaa ngi fi mosu fee ñàkk ne te ba faaw yi dafiy ne mooy mujj lépp moo bind lépp moo moom lépp yàlla moomu nag sàkk ay jaamam lu ko ci soob mu def te du ca déglu kenn du ca tàggu kenn mu jël kenn ci ay jaamam nim ko andee woon ci àddina mu nekk ak nun di wax ak nun di jëflante ak nun bi mu koy jël tàgguwut kenn yëgalu ko kenn diisuwu ci ak kenn mu fab ko yóbbuwaat ko ca moom kenn mënatu koo gis kenn mënatu koo dégg te moo ne dañ daa wax ak moom di jataayoo ak moom di jëflante ak moom loolu yi nag dafa war a yokk suñ tawxiid ñu xam ne ñun ñëpp it dañ koy fekki kenn par kenn ba ñëpp jeex ñu ànd ak moom nekk ci tëraay boobee jataay bu yàgg bu bofta bi di wal te jataay boobee la muy yàgg-yàgg ku ne sa jëf nga fay dunde kon nag war na kenn ku ne ci nun bàyyi xel tëddaay boobee bu yàgg boobee jaam bi nga xam ne moom la ñu andiloon nag di kenn ci nun di kenn ci taalibe Sëñ Tuubaa waaye di kenn ci sëtam yi muy as Seex Moustapha Saalih Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Saalih moom Seexul Xadim tey jii dañoo jagleeloon bis bii jagley sëriñ bi talaata ju ne ndax xam ngeen ne ak Cheikh Ibrahima Fall murid bu mag ba dafa féete woon talaata moo tax nag ñu fab talaata jooji barkeeloo ko ca murid bu mag boobee féete woon talaata ñu ne nañ ko féete woo di ci waxtaane rek jagley sëriñ bi ak i mayam yi nga xam ne mosoo koo dégg fenn doo ko dégg ci kenn ndax li ko yàlla may ko kenn ñu jàpp nag ne talaata jooji li ñuy wax naan hasard doonu ko du hasard du tase rek waaye dafay firndeel ne talaata jii nu jagleeloon mayi sëñ bi ak jagley sëñ bi sëñ Moustapha Saalihu mii ñu tànn talaata ji di ko ci ñaanal kon talaata jii day firndeel ne sëñ Moustapha manis na ko yendoo waxtaane tey ndax ci jagley sëñ bi la ci mayi sëñ bi la ana lu tax man ngaa génn ci moom yu bari yoo xam ne ku dul sëñ bi mënoo am ku mel noona te danaa ci ñëw incha allah kon mu dund ci environnement boo xam ne daa sëñ bee muy njaarim ci waxtu woo xam ne magi sëñ bi yëpp a ngi fi nga xam ne bu doon def film man nga ne scénario njaarim mën na ko bind ndax daa dund ak ña fa ne woon ñu di ko wax ba mel ne daa nekkoon ci kër sëñ bi dund mag ñi dund kër sëñ bi dund njaarim am tawfeex it sëñ Basiru bëggoon ko mu taxoog moom lool bay benn bëggal ko boppam loolu moo tax sax gis ngeen ba tey jeexit jooju ni mu jeexitali njabootu sëñ Basiru dégg mag ñoom loolu nag moo ko may lu mu bëgg a laaj sëñ Basiru laaj na ko te lu mu ko wax du ko fàtte lu mu bëgg a laaj mag ñi laaj na leen ko te luñ ko wax du ko fàtte maam Fat Jaxate mi waajuru sëñ Saalixu itam bëggoon ko lool jegeel ko boppam lool yooyu nag da koo may mu am xam-xam yu wér yu wóor yu mu xam ci sëñ bi xam ne nag sëñ bi kenn du moom mu dëgmal ko rek wuti ko rek bañ ko booleeg dara sëñ bi itam dimbaleel ko boppam
xiir doomam yi ci moom ñu bëgg ko ba mel ni sëñ bi li mu bëggoon def sëñ Moussa da ko jaarale ci doom benn Cheikh Abdoul Ahad miñ ko jëbbaloon mu taqoog moom taqoo goo xam ne man mi newoon ci biir kër sëñ Abdoul Ahad xam naa ci dara ab xejjam la moom boo xam ne lim ko may ci boppam gisuma kum ko may di waxtaan ak moom waxtaanu biir di waxtaan ak moom ci alxuraan di waxtaan ak moom ci xasida yi di waxtaan ak moom ci sëñ Tuubaa di waxtaan ak moom ci adduna ndax sëñ Abdoul Ahad bokk nañ ci gën a xam addina ndax li ko may loolu mooy nekk na fekk sëñ bi fukki at ak ñeent daanaka wëlbatiku Cheikh Moustapha ñëw mu jox ko boppam ànd ak moom ci liggéey bi doon ndawam mu daal di soog moom doyloo ko lool lu ma sa xew mi ngi ciy teg bëtam di ko gis di ko xam bi mu gisul Cheikh Moustapha it mu def noonu sëñ Fallu ba kër mu doon sëñ Tuubaa loolu nag may na ko ci expérience loo xam ne da koo fab rek xëpp ko sëñ Moustapha mu ne ci moom kon expérience su xilaaf ak sëñ Abdou Lahad goog sëñ Fallu goog sëñ Mut Moussa loolu lépp yëpp sotti na ko ci sëñ Moustapha ba sëñ Moustapha maîtriser ko door ànd ak sëñ Abdou Lahad nag ci xilaafaam di wéy ba nëgëni nag ku fi mas a ne ku ne jox na la cër jàpp na la sëñ Tuubaa ba noppi nag téye kër baayam bu dër du nangu kenn kuy dox diggam ak magam du nangu lenn yi luy dox diggam ak magam waaye sëti sëñ Tuubaa yëpp it dañ ko bëgg ngir bëgg sëñ Tuubaa waaye ku ci ne boo koy xool sëñ Tuubaa ngay xool ci moom waaye moom it bu lay xool du xool at yi nga toll day mel ne sëñ Tuubaa lay xool ci yow waaw am na aaya bu mu daa gën di wax keroog maa ngi ko koy wax wa nazaanaa maa fi sudurihim min ghillin ixwaanan ala sururin mutaxaabilin moom loolu la dund moom sëñ Musaa amutum noonu amul lu muy jàppal nit ci xolam du la wax lu du dëgg ci moom lu mu la won mën ngaa waat ne lii moo ne ci moom moom daal mbañam mooy bëgg koo génne sëñ bi dugal ko ci leneen wala bëgg mu wóolu leneen lu dul sëñ bi moom wóolu kenn la ci def muy sëñ bi bëggit sëñ bi la ci def la ko def muy sëñ bi bëgg rek sëñ Tuubaa la ko def ku muy bëgg sëñ bi tax mu di la bëgg ku mu woon gannaaw it da ngaa woon gannaaw sëñ bi wala joxoo sëñ bi cër ba ko yàlla jox mu woon la gannaaw waaye amutug bëgg amutug bañ li tax nag ma wax ne tey jii mën nañoo waxtaane sëñ Moustapha talaata jii ñu ko jàppal bisum ñaan gi fekkoon na ñun ñu jàpp talaata jii muy bis bi ñu war a waxtaane jagle sëñ bi ak may sëñ bi kon loolu mbiram moo tol noonu moo tax mu am taw feexi taseeg bis bi ma jàpp ne moom bokk na ci may sëñ bi bokk na ci jagle sëñ bi koo xam ne bu dee dayob xelam boo koy natt ci xel yi nga xam rek xam ne may sëñ bi la am ndax xel moom bokk na xel yi ñu xam ndax lum xam da koy gaaw xam-xam gu wér mokkal gu wér fi saasa te du ci sonn te bu ko xamee mën na ko bañ a xoolaat du ko fàtte ba faaw loolu nag du xel yi xam xel yi xam da nga sonn door koo man te boo noppee boo ko bàyyee fàtte ko moom nag du ca sonn te bu ko xamee du ko fàtte ni mel ci alxuraan ni la mel ci lu mës a dégg ni la mel ci xam-xam yi mu jàng ba ci bi muy am juróom-ñett fukki at mën na laa taril lam jàngoon ci suwaraaw wala ci maqaama wala ci xalil wala ci téere yu ndaw yi ci des bokk na ci mayam it yi nga xam ne mooy ci may sëñ bi yi mu ko may mooy irtijaal lay def bu toggoon ci foo xam ne naari kese fa ne wër ko buy wax arab du ko yëgal yaram irtijaal lay def du ko bind du ko naasul du ko xalaat day wax rek te boobaa naari dañ ko yëm goo xam ne ku ne daan laa kii fu mu jànge loolu ci may sëñ bi da bokk na ci may yim ko mayit ni sëñ bi wane woon gannaaw xaaloo li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaisa togni kullama ayni fa qultu xasbi rabbi waktafaytu bihi wala suraadiya gayra al ilmi wa diini xam naa ne du ma ne moom donga waaye bokk na ci sëti sëñ Tuubaa yi nga xam ne sigil nañ sëñ bi ci googu wet te àgg na ci foo xam ne gannaaw sëñ bi man gisaguma ci sët yi wala ci taalibe yi ku mën a àgg fii mu àgg ci loolu koo xam ne du ci kaf du ci ree du ci masla lépp lu jógee ci nguur doy na ci sëkk du ca laal dara du ca téye dara soxlu wu ca dara wan na ko gannaaw loolu moom ku ko bëgg ku ko bañ ñëpp maase xamee ko noonu nangoo ko noonu
xam ngeen am na ceeb yi ñuy joxe ci màggal yeeg bisi xew yi ñu andi ko ci kër ga gaari ci buntu bi ne ko dañuy aajo kilifa guñ jox da ngay signé ne jox nañ la nangam mu ne du ma ko signé gis ngeen lii ñu fi andi lépp du jeex du xaaj mënu ma ko jeexal te kenn signé loowu ma kon nag du ma signé kenn te jox nga ma ceeb ma di ko signé déedéet génn leen rek bu ngeen ma ko joxee dama koy joxe waat donc kon nag génn leen topp mbedd mi ku ngeen taseel jox ko saako doy na sëkk ñooñu ngeen ko jox soxla nañ ko ñoo ma gën a soxla du xaalis du ceeb du leneen loo xam ne mas naa jóge ci nguur dem ci moom mu nangu ko amut du ci mas laa sax loolu day mel ne da ko alersi waaw bëggut pouvoir bëggut addina bëggutu tur bëggut alal loolu nag ci may sëñ Tuubaa yu mu ko may rek la waaye loolu nit mënu ko fexel boppam sëñ bee ko seppi teg ne defal ko jikko yooyu loolu moom noonu ñu di bokkam ñëpp mën nañ ko maase seeral ko ma xam itam te mën a seere cër yi nga xam ne am na ko ci doomu sëñ Tuubaa yi bàyyam yi ma xam ne loolu bokk na ci may sëñ bi ku amutug mayam doo mën a am loolu sëñ Blaat mi ko yar sëñ Saliou muy waajuram ak waajuram yi ci des yëpp lu ci ne mën naa ci seere xam naa sëñ Abdou Xaadir ni mu mel ci moom ba koy tëg bët rek da nga koy xam ci sëñ Abdou Xaadir kanam gi day belli mu bég tàmbali waxtaan ak moom te it moom sëñ Moussa ak taalibeem dafa àgg ci doomu sëñ Tuubaa jum gis rek gis nga nii Baay Faal yi nuyoo doomu sëñ Tuubaa ju ne noonu da lay nuyoo du la nuyu mu ko taxaw muy sëñ Murtada muy sëñ Abdou Xaadir muy doomu sëñ Tuubaa ju mën a doon bu la tegee ba rek sukk na fi suuf raam xam-xam baag expérience baag yeewu gaag xam addina gaag yëpp taalibe gaa ko raw du di doomu sëñ Tuubaa mu ko di ko nuyu di taxaw te loolu yëmu ca bi mu demee ba gisatu doomu sëñ Tuubaa it ku fi sëñ Tuubaa noonu la jàpp ba ci Seex Muhammadul Murtada mi gis sëñ Muhammadul Muntaxaa mi gis ngeen ci image yi ngeen gis jëmmi sëñ Tuubaa lay xool ci moom xoolul ne ñoo ba ko bàyyi waaye danaan daa taxaw taxawaayu sëñ Tuubaa kon cër bi ma joxoon doomu sëñ Tuubaa yi laa koy jox groupe lay def fi suuf sukk jox ko ñaar loxo kon ku yut murit saada ngoog ku yut borom xam-xam ngoog ku yut ku sànni addina fële soxlu wu ca dara di dund wabtaxi fi ma ataaka allahu daaral axira wala tansa nasibaka min ad-dunya mi ngi noonu adduna won na ko kanam mu dëdd ko mu te koo bàyyi mu dëdd ko ba tey jii moon ko gannaaw kon moom yóbbaaliwu dara set na wecc taqu dara xuus na ci géejug addina ba génn ko te tooyi ci yóbbalu ko dara jàpp naa ne bu demee ba fekki bàyyam bee ñu ko wuufal mu ne ca gannaawam nga xam ne booy xool fi mu tollool sëñ Mudu Musaa moo ne ci gannaawam sëñ Saaliw ne ci kanamam loolu rek dafa am lu muy wane waaye jataay boobee muy njëkk a toog ak sëñ Saaliw dana ko ne day warmaal naa njabootu sëñ Tuubaa gépp ba fekk si la muñ naa alal nguur ak lu ci aju ba fekk si la ànd mag taalibe yi jege leen di waxtaan ak ñoom di leen won sëñ bi mooy lan ak mooy kan ak yoon wi mooy lan ba noppi leen di gis ba fekk si la bokkoo naa samay bokk def leen ne saa bopp ba fekk si la dund naa yoon wi dundal li ma man ci yoon wi ba fekk si la dafa am gàcce dafa rus mukk kon nag du ma guddal naa ba ay ñëpp ñu ànd waxtaane sëñ Moussa Saliou ndax ñëpp a ci am wàll waaye jëmma ngoog goo xam ne ku gore la ku murite la ku jullite la ku yiw la ku bëggu la koo xam ne ku gis bëgg ko te kum xam ci yow bëgg sëñ Tuubaa da lay daal di bëgg am fu mu la teg ku nekk na nga mel sëñ Tuubaa rek na lay mel ci yow te amu ci maslaa kon murit saate ba dem na alxuraan juy dox ci kaw suuf dem na xasida guy dox ci kaw suuf dem na yàlla na ko yàlla fayal yàlla na ko yàlla jéggal yàlla na ko yàlla yërëm yàlla na ko yàlla gërëm te daal di koy wanaleeg maamam mu dëkk ak moom kàddu yi nga xam ne bokk na yi mujj wax ci semaine bi mooy man de bàyyee naa sëñ Tuubaa sama bopp mu tànnal ma bu fekkee ma fekki moo ko gënal naa ko fekki bu fekkee ma toog moo ko gënal naa ko toog loolu la mujj wax mutul ñaari fan mu dem demin wu rafet am xusnul xaatima yàlla na ko yàlla jégal te yërëm ko te aar njaboot gi musal leen bañ teg seen tànk fa seen waajur tegoon seen tànk topp seeni waajur
ba am seeni ngërëm sëñ Abdul Ahad mi mu tudde sëñ Abdul Ahad mu ne ca bopp ba ak i rakkam ñoo ñëpp jàngal na leen yar na leen yar bu metti ba nga xam ne lu ne mën nañ koo dékku waaw am nañ ci ñoom yaakaar lool di ko siyaara di ko jaal sëriñ Cheikh Mbacke mi nga xam ne moo fi sëriñ Saliou te taxawaay bu rafet ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha andi ko fii ci sëriñ Saliou loolu di jëf ju rafet ju mat joo xam ne murid yëpp a ngi koy rafetlu moom it yàlla na ko fi yàlla yàggal te wéral ko di ko jaal nag ki nga xam ne moom la ko ñëpp war a jaar ndax mooy sëriñ Touba te ñu soppante woon lool te bëggante lool te wéttalikoonte muy Cheikh Mouhamadou Mountakha moom it yàlla na ko fi yàlla yàggal te wéral ko te mottali ay yéeneem ci liggéeyal sëriñ Touba te nandu ko moom di ko jaal bokk yëpp nag rakki sëriñ Mountakha yëpp doomi sëriñ Mountakha yëpp sëti sëriñ Mountakha yëpp seex sëriñ Mountakha yëpp taalibi sëriñ Touba yëpp ñi ci biir réew ak bitim réew ak jullit yëpp nag ndax sëriñ Moustapha ñëpp a ko bëggoon ñëpp a ko nawoon jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.